حق البكاء على سادات الأموات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. seen télévision Mawahibou TV tey jii mi ngi fii ci suufus Mbakol di suuf su tedd, suuf su góor yàlla yi xamoon rawatina Cheikh Akhmadou Bamba Xaadimu Rasuul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp. ñi ngi fii ci daaru Méwdou nag ku ko tudd saxal dina dem ci kilifa gu baax gi nga xamante ne moo fi nekkoon mooy Serigne Méwdou Assa Diakhaté mi nga xamante ni moo sañcoon dëkk bi te ak dundam barkeel lool. bokk na ci li waral ni ak dundam barkeel na mooy bàyyi na fi ñoo xamante ni daanaka meññ nañ ñu tudd ci yoonu murit muy Serigne Abdou Lahad wala Serigne Saliou wala Cheikh Souhaïbou Mbacké kilifa googu nag tey moom lañ ñëw fii ngir fàttali ko ko Mawahibou TV di topp ay tànkam ñëw ci suuf si nga xamante ne alayhim wa shuhur ma'an misla al-ashi bi wajdin wal khuduwati kanu ibadan bi ta'ati li rabbihim wa kana jalla lahum rabban bi minnati كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات. suufus Mbakol fàttalikooti jëmm ju tedd jëfa tëdd di Serigne Méwdou Assa Diakhaté ñi ngi ci àjjuma fukki fan ak juróom benn ci weeru korité. jàmbaar jooju fi tëdd di Serigne Méwdou Assa Diakhaté moo sañcoon dëkk bu tedd bii di Méwdou di dëkk bu bari histoire Serigne Moustapha Guèye. béréb bii ñu nekk nag mooy Dakar gi nga xamante ne bis ba nga xamante ne maam Thierno ñëw na ngir jotal si yónnente bi ko Serigne bi yónni ci Serigne Méwdou Assa Diakhaté fii la ko fekkoon mooy ñaari yoon yi nga xamante ne ñëw na fii yëpp loolu di wane ni fi béréb bi ñu taxaw béréb bu am histoire la. bu ko defee nag fas yéene leen a toppal dëkk bi ak lépp loo béréb boo xamante ni dinañ ko fi ziar ñu wan leen la fa nekk ak leeral yëpp yoo xamante ni mën nañ ko ci am incha allah waaye fii ñu nekk nii moom mooy béréb bi nga xamante ni fii la maam Thierno fekkoon sëriñ bi ñaari yoon yi nga xamante ni ñoo nekk fi yëpp kon yéen ñi topp seen télévision Mawahibou TV dëkk baa ngi noonu muy Méwdou Diakhaté ak mag mu baax mi ko sañcoon muy sëriñ Méwdou Assa Diakhaté. bisu fàttaliku boobu nag ak ñaan ñi ngi ko amal ci teewaayu xalifaam bu tedd bi di Serigne Dame Diakhaté. la zikru hindin walunna fil maqalati qawmun bi aslihatin a'da'ahum qaharu hatta alaw bil mazaya wal karamati أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات صمت وجوع طويل بعده. màggal gi nag ñi ngi ko amal ay weer ci ginnaaw rek ginnaaw bi ñu ñàkkee seen xalifa bu tedd bi di Serigne Cheikh Anta Diakhaté Baye Amsa Diakhaté di dellusiwaat ci lenn ci ak dundam. di Baye Cheikh Anta mu nekkoon koo xam ne jëmmam rek jëmmu ji rek wane woon na lu bare ci aw doxinam soo masaan a gis jëmmam rek bañoon na ko ba soo dee dox ci mbedd yi ba seen ku sol lu ñuul da nga jàpp ne mooma ndax lu ñuul loolu mu daan sol li mu ci jubli woon mooy bañ a doon kenn ci kanamu ay kilifaam waaye it bañ kilifaam di ko sant dara muy dem di waaji loolu waraloon foo ko fekk day sol tëni bi rek ba yaakaar naa lool ne tëni boobu sax ci la wàcc ab liggéey kon ñun ñi li ñu nekk ay gone ànd naag sama baay ba tàyyi ñëw fi fekk mu tiim suñu Amar Diakhaté
yor ak wantaay di ko upp man ci sama copte daana laaj sama baay kii mooy kan ak pëstéefam bu rëy bii moom mooy kan moom xanaa du noppalu ndekete yoo booba mook ki toog ñoo bokk jenn deret waaye xurul loolu ci moom waaye ma nga xool mag ña ci àndoon ak moom kon Baye Cheikh Anta moom képp koo xam ne danga koo xamoon waxuma la muy sa jëwriñ waxuma la muy sa kilifa wala ngay yewwoo ci dëkk bi waaye képp koo xam ne danga koo xamoon rek nga mas koo gis te defut dara ci yow ci wàllu pëseef yow war ngaa xoolal sa bopp bu baax a baax a baax loolu moom ñëpp mën nañ ko seere ndax sooy bëgg-bëgg lu yàlla ba ñëw ci moom dana la wax ci yàlla loo xamutoon sooy jaay pëseef ci Sëriñ Tuubaa ba ñëw ci moom dana la wax ci lu mu dund ci pëseef loo xam ne moo la koy waxal boppam ne la maa ko fekke wala maa ko defee noonu soo dee am xam-xam itam ba ñëw ci moom boo dikkee da nga fekk ci moom xam-xam bu fees dell ba noppi doo yëg ni am na ko ndax pëseef bi nga xam ne moom la ko gàllee te ñun ñëpp maase nañ jàng ci moom ne ndekete nit mën naa am ab cëram ba noppi laxasaayoo ko di wut beneen cër Baye Cheikh dafa doonoon lim doon ba noppi fab lam doonoon teg ko ak au lieu que mu kaala woo ko waaye da ko def ak laxasaay teg ko ci ndiggam di wutaat la neen Baye Amsa Diakhaté di wéy ba tey dañu fàttali diggante Serigne Touba ak Serigne Méwdou Assa Diakhaté ak dëkk bu tedd bii di Méwdou Diakhaté sa ñaari tànk yi nga dig li ci am ru ba ca juróom-ñaari suuf wax nañoo man ma dégg nee nañ ma mosoo def loolu astaghfirullah di fekk yow Méwdou Assa sa asamaan si yi nga tiim itam ba ca juróom-ñaari asamaan ñoom ñëpp la ca am ru ñëw nañ wax ak man nee nañ ma mosoo def loolu astaghfirullah di fekk te booba ay atam dëgër na ndax maam Méwdou Assa jaar na ci daaray suñu Mor Anta Sali waaye sëñ bi da ko taa tegal nag waaye damay coobare suñu borom duñu war a topp moo tax ko ñu topp laa maam Méwdou Assa ci ak xamam bu wér ca la ko ne waaw borom teen bi day daa bëgg a jaxaseeg borom géej gi géej kon amoon na teen moom jàmbaar la di ginnaaw fexe na ba amul teen te booba sëñ bi am potom daa sax yombut mu mën a fexe ba amul teen ba yax borom géej gi itam naan ko borom géej gi daa borom teen bi daa bëggoon a fopp teenam bi jaxase ko ak borom géej ñu bokk sëñ bi ne ko yaay yeewoo sëñ bi ne ko Méwdou Assa yaay yeewoo daa ne ko waaw nangul lañ la ko de kon kooku ginnaaw xor-xoraloon ba mën a amul teen sëriñ bi it wax na ko bis ne ko suñ dajewutoon maag yow du tee bu ëllëgee nga ràmm ñu bari daan ne ko waaye nag naa la fi jox loo fi indaali wut kon lu waaye baax te yooyee jamono suñ borom la soob mu def Sëriñ Tuubaa ni mu ko def ku ko nangulul rek sax baax des na kon maam Méwdou Assa tund yi nga xam ne moom lañ nekk ca ba mu toogagut di wëreelu nga xam ne boobu dafa nekk di wër jàng ba am xam-xamam te yooyee jamono te loolu boo delloo ci ginnaaw tuuti itam dana dikkalaat wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi gàncax gu set gu sell rek moo mën a jur meññet mu baax mu sell moo xam ne koo gis xemeem ndax maam Méwdou Assa ñaari wàllam yépp dafa set sell ndax soxna Aysatu mi nga xam ne mooy waajuram ku ne xam na moom rek doyoon na waxtaan mooy waajuram mu jigéen boobu te xam nañ ci aslëf kon maam Méwdou Assa moom yi nga xam ne nag mooy borom dëkk bii te la Sëñ Tuubaa doon wax naan li may def ci nit ba nit ñi topp su ma ko defoon ci garab ñu wër ko te duñ fa jóg te loolu julli rak ñaar rakkaa ko gën a tuuti ci man moo ko gën a yomb moo ko gën a jafe ci man maam Méwdou Assa it lim def ci dëkk bii dëkk beneen ba mu ko defoon burut bii ku ko dégg danga ko fawuti waaye fii la yàlla dogal mu def ko fi. dëkkub lislaam la bu am taarix bu gudd bokk ci mag ñi jàpp loolu histoire boobu fekkee ci lu baree bari
Serigne Gora Niang. Daaru Xidmati këru liggéeyukaay waaw Daaru Xidmati këru liggéeyukaay booba it la mu fi ñaanal dara bañ fay yëngal lu yëngalub geen lu dul kudd mooy watt yi ñu daa yat di ko togg dara bañ fay yëngalub geen lu dul kudd maanaam yëfi adduna yi lay bañ la ñaanal booba leen na bañ fee am ba fii nag ñaan ko nag ba fii ni mi ngi fi lenn luy nu yëfi adduna booba moom la fii bañ moo tax mu ne lu dul kudd lu fii yëngalub geen loolu ko waral waaw rek te moom ci waxam it bay dundee rek mëstal jëfandikoo lu dul aw ñaqu boppam mëstal jëfandikoo lu dul moom lu dul ñaqu boppam mësu koo jëfandikoo wax ne mas naa am fu mu dem fii ci Bawol la defe naa ne xuma ci soow bi ba mu demee ba bëccëg mu war a añ fu mu masaa jëm la muy lekk moom la ko yóbbaale ba awa tollee ci war a añ mu tibb sangal si mu yor jox ko borom kër gi ne ko nañ ko togg xele ci satlaam ndox satla boppam gi liñ ko war a ñugale ñulu gi bañ toggee laax ba comme ko toggaloon mu ko toggee ñulug ba doy ndax ndox ma bëriwut mu dolli sa ndox bu ñamee xorom sa bañ a saf ndax yokk gi mu ko yokk ndax ndox sumu ci yokk ndax daa jaxase xoromam ak sangal ba mu noppee mu jox ko mu tàmbalee lekk di lekk waaye mu ne caa wàccu mu metti waaye mu woo borom kër gi ne ko loo ci def mu ne ko def mu ci dara ne ko am kër borom kër gi di woo soxna si ko doon togg ne ko loo ci def mu ne ko def mu ci dara mu ne ko kii sëñ bi ne ko bul jàq bul tiit loo ci def soxna si de moom yàgg mu ne ko di bi ma ko laaxee mu sokk di ku yàgg dégg Méwdou yàgg dégg Serigne Modou Asta Diakhaté yàgg nga dégg njabootam gi mu joxoon Cheikh Akhmadou Bamba Khadim Rasoul bokk ci ñoom soxna Mariama Diakhaté ak soxna Faati Diakhaté Serigne Abdourahmane Diakhaté di dellusiwaat ci taarix boobu ak na mu demee woon. parce que boo génnee fii ci ginnaaw soobu dëkk bi ak Dakar a nga fi woon goo xam ne gii Dakar dette mbéy tural te yooyu jamono fii la fekkoon Mamadou Asta mu jàngal Alxuraan booba maam Thierno bi mu takkee Mbàkke Kajoor jëm si Méwdou li ko topp ci ay góor bi ñu diggee xajuñ ci penc bi seen suróo ni kon ci lekk sëñ Omar fekku ñu fi ñoon nee na bi mu ñëwee Dakar googee ci lañ sippi fañ fekk maam Thierno aussi fekk Mamadou Asta jàng Alxuraan maam Thierno daa toog sukk di ko xool ba mu àggale li mu doon jàng ñu door a nuyoo bañ leen yendalee ñoom fas yow ànd ak maam Thierno ci Dakar ga ngooñum sëpp mi ñu daan béy ci dëkk bi nga xam ne ak aj lañ ko daan def aj ko ci Dakar ga moom lañ aju jox ko fas yooyu moom lañ lekk bañ daan yéen ngoon sëb ña jeex la bi muy dem ñi mu doon jël si li sëñ Tuubaa yabaloon maam Thierno bi maam Thierno ñëw li si di def ci soxna lépp ci xaalisum nguur rek ay takkaay ak lépp maam Thierno indaale woon na ko Mamadou Asta da koo booleeg loola delloo ko jox ko addiya defal jigéen ñi la maam Thierno indiwoon mu defal ko ci àllam boole ko loolu ak indiwoon boole ko jox ko addiya loolu la maam Thierno loolu sëñ Mamadou Asta defaloon maam Thierno bi ñëpp ko sëñ Tuubaa yónnee ci barab bi ñu jox ko soxna Fatou Diakhaté mu dellu si ñu jox ko soxna Mariama ndax soxna Fatou Diakhaté ba jëkk ñu jox ko soxna Mariama mu dellu si ñu jox ko soxna Astu soxna borom da ko wéy amu fa doom waaye soxna Mariama la fa jëlee ci jigéen soxna Fatou Diakhaté la fa jëlee ci jigéen ak soxna Mariama soxna Fatou Diakhaté moo jur sëñ Saliou ak amoon na mag ji ñuy wax sëñ Abdou Khoudoss moom sëñ Saliou suñu borom da ko wéy daa teel a làqu nekk na fi dund na fi lu yàgg doon a làqu waaye ba ni muy làqu waxut sëñ Saliou doon rek sëñ Saliou toppoon ci moom kon soxna Fatou Diakhaté sëñ Saliou la fi bàyyi soxna Mariama moo jur sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou moom mel ni sëñ Abdou Lahad mag waaye li ko def mooy soxna Mariama soxna Fatou Diakhaté dafay yàgg suñu borom mooy ko fi bant waaye moo fi jiitu soxna Mariama moom soxna Fatou Diakhaté waaw. ñaar ñi lañ xam. waaye ndekete kenn ka. soxna Astu la tudd ñett la ñu woon soxna Fatou Diakhaté la ak soxna Mariama ak soxna Astu suñu borom da ko fi joxul doom. ginnaaw bi mu daddoo àdduna moom Serigne Modou Asta Diakhaté ñi ko wuutu woon te tëyel ko dëkk bii di Méwdou
ak ni ñu fa nekke woon sëriñ Baykan bokk ci mag ñi fekke woon lenn ci histoire yooyu di ñu nettali nan la demee woon. fi ci sunu xam-xam tàmbalee ca bani gone la sëriñ sëtu nekk fi ak sëñ Omar rakam ak Baye Cheikh rakam ak sëriñ Daam Ñang mi nga xam ne doomi bàjjanam la ak sëriñ Baye Gora Ñang mi nga xam ni moo doon suñu jor yi nga xam ne moom moo doon nekk nag sëriñ bi nga xam ni moo féete woon ak sang bi mu tolloo ci ak mag di sëñ Abdourahmane Diakhaté mi ngi xay mooy waajuru ñi mën a tuddal di sëñam satu di sëñ Omar di sëñ Cheikh Anta Diakhaté kenn ku ci nekk nag sëñam satu bi mu fi nekkee ay kàngamam ñoo ko dar sëriñ Omar di rakam sëriñ Cheikh ak dongo yi yu mag yi nga xam ni Baye Bachirou Sall ak kàngam yam tolloloon ak am satu suñu am satu Fall ak kàngam moom yam tolloloon ak dongo yi ka gi nag booba am na riir moo xam ne mi yàlla ak yonent ak Sëriñ Tuubaa mi ko fi def rek moom moo ko xam ndax ay ponk la fi nekkan nangul yàlla nangul yonent bi nangul sëriñ bi te lépp sëriñ bi nangul suñu sëtu Baye Cheikh Anta walbatiku topp ci sëñ Omar mi nga xay moo topp ci suñu sëtu Baye Cheikh nag musu dégg doomu bisaab musu ko déggal doomam musu ko déggal soxnaam tool bi ci tool sëñ bi ci lay xëy ci tool bi ci lay gont ba sunu borom dogal sëñ Omar daal di wàcc bi sëñ Omar wàccee Baye Cheikh walbatiku toog ab toogaayam it ba mu toogee dara rasipiku ca daa wax ni sëñ Omar day laa fi nekkal rek wax na ma nag moom ci làmmiñu boppam ni ma bi sëñ Omar nelawee am na juróom-ñaari doomu aadama yoo xam ne ñëw nañu di jébbalu ci man may leen man du sëriñ sëñ Omar mooy sëriñ bi nan dem ngeen jébbalu ci moom ñooñu ñëpp mu yóbbu leen jébbalu ci sëñ Omar mu def nag lu jafe lu raar lu manqué ci jamono. sëtam yi ko toppatool dëkkam boobu ba lim bëggoon wéy di fa sax dàkk ak lenn ci njabootam wala ay sëtam yi wuutu woon Cheikh Akhmadou Bamba ku ci mel ne Cheikh Abdoul Ahad wala Cheikh Salihu lii bokk ci résultat yi feeñ fii ci àddina te Serigne Touba diggoon ko keroog ba muy jébulu baayam sa Diakhaté. géej gi daa borom teen bi daa bëggoon fopp teenam bi jaxase ko ak borom géej ñu bokk sëñ bi ne ko yaay yeewu sëriñ bi ne ko mu daal sa yaay yeewu daa ne ko waaw nangul nañ la ko de te firnde ji dinaa la ko woon fii ci adduna balaa yomal xiyam ba nga xam ne ba ñëpp xam ne maa ngi yow ñoo bokk géej gi fobal sa teen bi sotti ko ci sama géej gi ñu bokk ko far daan ne ko nag dinaa la balalal ay tiwoo yu soqi koo ci sama géej gi ñëw ci yow bañ xam ne yow maa ngi yow ñoo bokk géej tiwoo yooyee mooy Sëñ Abdou Lahad benn tiwoo bàyyi Sëñ Souhaïbou beneen tiwoo bàyyi Sëñ Saliou. kàddu cant ak ngërëm moo tëj bis bi yëkkati ko di xalifa bi Serigne Dame Diakhaté jagleel ko mboolem taalibe yi nga xamee ni ñoo taxaw fexe ba bis bii am jaare ko ci porte-parole am di jëwriñam di Serigne Bassirou Diakhaté mu yëkkati ko jagleel ko mbooloo mépp jotal ab nuyoom ci taalibe yi nga xam ne nag ñoo taxawee taxawaayu kër gi te mate ko sëkk taalibe yooyu danañ ci jukki ñu mel ni sun bokk yi nga xam ne ñu ngi dëkke Ngembe waaye sun bokk yi nga xam ne ñooy sun bokki bopp muy askanu Mbuubeen door di tudd ay daayira na ngeen xam ne fu fi taalibe mën a bàyyi ko muy Cees di Ndakaaru di Kawlax di Tuubaa gi nga xam ne ñu bari fa lañ tuxu yéen ñëpp nee na mi ngi leen di nuyu gën jaa jot ay nuyoo gën a sell gën a rafet te di leen yëgal ni ak si ngeen ci diggu xolam
dalal na leen ci itam te fas yéene du leen ci jëleeti di ñaan itam ci barke Seexul Xadim ak sëñ Modou Asta lépp loo xam ne ni pàkk bi sëñ Touba def na ko mu bokk koog yéen ñu gën a jottali nuyoo bi bokk yi nga xam ne dañoo jóge ci la Daramaan di sunu bokki aada yoo xam ne yàlla boole nañ ci lu bare bari ndax man xam naa fii sama baay di jóge fii di dem ci la di siyaare ji barabu sëñ Ibra Binta loolu moom fekke naa ko kon na ngeen xam ne yéen itam yéenay kër gi bokk gi rafet na yaatu na sellal ngeen ko dundal ko ni mu war a dundee loolu it na ngeen xam ne nee na agsi na ci xolam mi ngi leen ci ñaanal yàlla li sun borom diggee ci ku rafetal ak bokk yàlla jox leen ko sunu bokk yi nu bokkal bokk gi nag muy askanu Diakhaté dale ko ci Méwdou gi nga xam ne sëñ Abdou Diakhaté moom mi nga xam ne sama baay la ko baay sëñ ci la tudde mi ngi lay yóbbante nuyoo bi ci mbokk mboolem askan wi nekk fii ci tund wi te bokk ci askan wi nga jotal seenum nuyoo nam gën a jote te xamal ni yéen ñëpp yëg na seenub taxawaay ci bis bi ak lu jiitu bis bi du dolli it ci loolu taalibe yi nga xam ne nii dañoo bàyyi seen lépp Mamadou Atta si seen bunt ci sëñ Touba ca seeni maam ba fii nu toog ñuy gën a yaatal di gën a rafetal. seen télévision Mawahibou TV ñëwoon fii ci Méwdou ngir taasu ci barkeb jëmm ju tedd jooju di Serigne Modou Asta Diakhaté ak njaboot gi ñu fi denc ndax Serigne Modou Asta Diakhaté li ko waroon ci digganteem ak boromam matal na ko ba mat sëkk fii ci àddina ndax doomu aadama bi benn bor la am ci àddina benn mu duy ko ba mu fees aku yiw ak lu baax wala mu bàyyi ko noonu ngelaw solu ci waaye Serigne Modou Asta Diakhaté ku xool ginnaawam xam ni li ko waroon lépp def na ko ci digganteem ak boromam sa tam yi wuutu Cheikh Akhmadou Bamba ni ma ko waxee woon léegi di Cheikh Abdou Lahad di Cheikh Saliou Cheikh Abdou Lahad doon ki jëmbët ngor ak fulla ak bañ lépp lu yàlla bañ ci dëkk bu sell bii di Touba ba Touba tege ci yoon dub ojj Cheikh Saliou doon ku borom yërmaane ji ku maanduti àggale yoonu murit fépp ci àdduna bi ba fu waay toll di ko dégg ci jamono boobu Serigne Souhaïbou bàyyi woon léppam féete fii ci Touba di jàngal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba bi alquran ak xam-xam def ci ñoom yarub diine lii bokk na ci résultat yi lay wan ni diggante Serigne Modou Asta Diakhaté ak boromam mataloon na ko sëkk résultat yii rek war a doy sëkk nga xam ni Serigne Modou Asta Diakhaté li ko indi woon ci àddina matal na ko digganteem ak Serigne Touba mi mu joxoon boppam it la ko Serigne bi diggoon gis na ko seen télévision Mawahibou TV ñëwoon ngir bokk si ci bis bu tedd boobu ngir taasu ci jëmmiw ci tedd jooju ak suuf su tedd si di ñëw di ñaan suñu boroom teeweloo ñu bis bi at yu baree bari barke Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ala saabati wa saadaati kullihim ridwaanu rabbil araadi was samaawaati